ndax borom daara jee ko waxoon ni ma defal 6 mois la ñuy rawante ni Mouhamad defanteeg Fatima. décembre 2012 juin 2013 à Sidem muy 6 mois. may laaj est-ce que loolu nitu kese. dana ko wax nitu kese. déedéet. xam nga nitu kese. nitu yàlla du wax ak moom. ndax boo ko dénkee ne ko yaa may topp mu bay. mais nitu yàlla du wax ak nitu kese te asu di nitu kese. te keroog la sëñ Abdoul Aziz Al Amin nettali loolu ci jullee ba. ñu ngi fa taxaw ñun ñëpp. te sëñ Habib man dogguma la sax mais loolu man dama ko fekkee. faf man dama ko fekkee loolu man la woon. soxna Asit Si Mansour. Pape Maodo Diop. Baye Birane Wayel ak Mbaye Guèye bi daan dawal sëñ Mansour borom daara ji. keroog moo ñu dawal keroog ñu ngi ko fekk fii kër gi nekk manko ci tool yi. fa lañ fekk borom daara ji. keroog la ko wax ni ko wàccuwaay bi Fatimatu bintu Rasul am ci yonent Yàlla Muhammad nga am ci man. bay boo nga ñaanal ma gudd fan yow fu ma yem ngay yem. fu sama mission yem fa la sa bos di yem. ni ko na nga yëg ni 6 mois yi yonent Yàlla Muhammad rawe woon Fatimatu bintu. man moom laa lay rawee su ma duggee ci biir suuf 6 mois su ma ko amee di ma fekk si. est-ce que. war bi ñu génnee sax mbay géey ne ko waaw Asi est-ce que dégg nga la sa papa wax. mun ko day tàgge boppam di ma dafa nekk ci xaal. tàgge boppam di ma tàgge waale. boobu ñu ngi jëm Nouadhibou loolu moom man maa ko fekkee. Allahu akbar lu amul seede. baaxul. Allahu akbar ba tax na rek duñ ci guddal lool. ndax am na yeneen question. ak yu xaaji Njaga war a wax ndax it man li ma gëm rek mooy li may wax buñ nee waxtaan ci alxaaji Abdoul Aziz Dabakh. man nañ ko jox Pape Makhtar Kébé. ñëpp ciy ànd. ndax daxaa ixi sew alxaaji Abdoul Aziz. tëddin nga. kurus ga. nekkin nga. yiwte ga. ban heure la. kañ lay nelaw. est-ce que dina nelaw. nu muy binde ña fa nekkoon a ko xam. moom it am na lu mu xam ci soxna Asiyatu moom xaaj Njaga. dëgg la loo xam ne ni mën na ko wax nag parce que daf ciy am solo. nit ñi xam ko. lu dëgg. man dañ ma orienté. affecté Asi. may dem fii muy dem fii. ba ñu faf ñu daje. ba yàlla def Mam Malick Si. wàññee ko ne ma dama lay booleeg sa doom sa jarbaat. ma ne ko waxal sa sëriñ. kan la mu ne ma soxna Umu. waaye soxna Umu di ko yiw. ci moom sax laa bëggoon ñëw. dafa yaru. ndaxte yaa ngi wax léegi ci seetlu sa kilifa. ci xam nan lay noppaloo. dina tëdd dina nangam. sa waajur suñu soppe Maam Mansour jàngal ni taalibe daa war ubbi noppam. la mu wax ne wa alqi samaaka wa fam kulla masalatin. mu mel ni kon soxna Ummul Xayri. la mu jàng mokk na. muy beneen bi mu mel ni itam li ngeen di wax ni bépp ndab. lu mu def lay seet waaye itam loolu moo feeñ ci moom ci taxawaayam soxna Asi ci tournée yi soxna Asi ci social bi ci yaatal fondation Fawade Wele mu mel ni tey 2022 tombé centenaire bi yaa ngi koy wax sànq mois de juin la soxna Oumy eggale tournée am jeexale ko gaaya def fa conférence nga teewee ko Baye Ndiaga teewee ko asfiya yi nekkoon fa ñuy préparer mois de novembre taxawaayu soxna Umu ak ni muy eggalee mission bi luñ ciy indi ba tey rek di wax ni soxna Umu Pape Sidi Ahmed Si bu sama maam Alxaaji Abdoul Aziz Dabakh sama nijaay Sidi Ahmed Dabakh bu maam Tabara Gaye dañu nekk ci benn oto ci benn tudd bu am sama kër góor Alxaaji Mor Jaxeer ma ne ko dinañ fa ñëw ak soxna Umu mu ne Pape ak yiw te yaru ndeysaan ski ak yiw te yaru ndeysaan sama Pape Alpha Si bu Alxaaji Abdoul Aziz daf ma ni Umu boo ko gisee yow da ngay yaru imagine say maam man sama wàllu bopp rek kenn du ma conditionné. wala ma di la defal lu la neex. man Habib rek. xalaatuma ko. man ma dox te yàlla taxul. Umu dama ko rus. te wallaahi gàntaloon naa démb. ba wax Abdourahmane na leen wax ni du ma mën a ñëw tey te Umu xam na lu tax. waaye bi ma woowaatee téléphone ma xam ne woowuma de. Cheikh El Hadji Malick moo ma woo. Njaga ba ñuy dem gaani la gaani tey jéggi dex gi. waaw maa ngi koy tooñ na ko Umu gëj nañu yëg wëtiir ma ak yow. ndax teg nañ ñu ci wët fas bi. pour mu jege gaal gi. pour ñu mën a jéggi. waaye gis naa tam du nelaw. xam naa du nelaw. te du lekk. comme li doon yaayam. waaye moom it dañ ko branché rek nañ ko ko nangul. nañ ko ko nangul waaye li ko may chance. mooy ñëpp ànd ak moom. ndax fi mu war a teg tànkam fa la ko teg. mooy ki fi yàlla teg. la njëkk a seeti. ñu xalif général des Tidianes. bi ci des conférence bi ñuy def it Hadj Ndiaga. Pape Amadou.
xam nga lu ci gën a garaaw mooy sëñ Abdou Aziz Al Amin moo waxoon soxna Asi boo koy defewaat ko Tiwaawan c'est-à-dire fii dara du fi lu ñu neex lépp ndigal la 2012 la gëj a am ba 2022 Maodo jóge fi juin 2022 juin 1922 ñu def suñu tournée gaaya tëj ko ci juin bi war a conférence insha allahu le 6 novembre yàlla buñ ci am benn gàllankoor amiin yaa rabbal aalamiin amiin yaa rabbal aalamiin loolu tabaarakallahu kon gis nañu ne gis nga ñi ko wër ay maamam lañ ay bàjjanam ay nijaayam ñun ñoo ko mag fuuf mais ci zahir mais am naa man lu ma doy sëkk ci coono boo xam ne wallahi ku ma teggil yenn nii sax su ma sañoon ma jël mais sañuma ko kon boo gisee ñu topp ko di ko di ànd ak moom di ko jàppale mooy dafa yaru dafa respecté ñëpp tabaarakallah kon gis nañ ci moom rek ni gisoon ci yaayam te loolu la ñuy ñaan yàlla kon adda yaqin rek ñun ñëpp téeméeri at ak 170 ans bi Pambar waxoon Alaaji Abdu rek adda yaqin ba xel dal cëram yéen a wér mayam ya di yéeg ci diine tarixatu cheikh yaram wane neex ni kel maam Abdu na ko mbër amiin te waaye ba ñu ne yàlla nañ ko yàlla defal tabaarakallah taala